Ngi len di nuyu di len dalalat ci sen benen video spécial Ramadan 48 ans ginaaw genn aduna sidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam lañu fat setum Al Hussein si anam yu ñaaw yu jéggi dayo sa Karbala nek Irak lan mo waral xare Karbala ak nan la fa tedde mom lañ leni fasiyene xamal ci suñu video bi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam jotona am lu tollu ci juroom ñaari dom ñett yu goor ak ñent yu jigen domam yépp daño téla genn aduna rawatina ñu goor ñi ci atu 632 bi muy genn aduna ben ci dom yi kessé mo déssone ci kaw suuf muy soxna Fatima mom Fatima radiyallahu anha soxna la won ci Sayyidina Ali di dom ci Abu Talib mi yoron yonenti bi Soxna Fatima ak Sayyidina Ali ñoo jox yonenti bi mbekté am ak gis sey seut muy Hussein ak Hassan Muhammad sallallahu alaihi wasallam soppon len lol bëgg gu jégg dayo ginaaw genn aduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr moko wutu ci khilafa gi jité julit yi après Omar après Osman ci jamono Osman fekk na julit yi nangu ay dekk ak rew yu beuri lolou waral ba façon nit buné jugé funé ci xéet guné muju duggu ci diiné islam nek ay julit comme ni ngén ko xamé ni mbolo di gëna beuri jité len di gëna jafé ci khilafa Osman ay way fipu ay nafiq sosal ko muju ko ray ci anam yu ñaaw sidina Ali ibn Abu Talib wutu ko ci khilafa gi mom tamit ñu muju ko fat ci atu 661 lolu muju indi nono ak wuté gu metti ci digënté julit yi ñenn ñi japp ni Hassan di taw ci Ali mo wara nek khalifa benen wet gi japp ni Muawiya mi nekkon gouverneur Osman sa Damas nek tay capitale Syrie mo wara nek khalifa muju jur xexo bu metti ngir dakal nono gi ak xexo bi ci digënté julit yi Hassan muju signé ben traité de paix ak Muawiya nangul Muawiya mu nek khalifa bokon na ci liñu signé won ke ni Muawiya du tan nit ku koy wutu ci khilafa gi tank mom Hassan mi ngi ci kaw suuf di dundu ci atu 670 ñu ray Hassan jaaré ko ci poson kenn xamul kiko ray nak yalla rek xam lolu kon muju dakal liñu signé won fukki at ci kanam Muawiya waxni domam di Yazid mokoy wutu ci khilafa gi bes bu genné aduna lolu juroti xajlo ci julit yi am ñu japp ni Hussein di rak ci Hassan mo wara nek khalifa Yazid jël khilafa gi bi Muawiya genné aduna commencé di jité ak corruption ak violence bu metti kep ko andul ak mom mu jëm la jënd ku nangul su le mené ray ray la basi sax menacé tej wala ray Hussein su nangawul Sayyidina Hussein bagn lank bi tedd ci naaj bi ndax dafa gis ni Yazid du nit ku bax ku meuna jité julit yi
Husainu muju daw genn Medina ngir wormal beureup bi nga xamanteni la mamam di Sidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam teud ndax beugul dret turufa ay nit yu new ño andon ak mom si xex bobu waye mu jot ay bataxal lettre yu bari yu joge Kufa Kufa nek ben dekk bu nek Iraq ñukay wax ni paré nañ pour and ak mom si xex ngir jëlé Yazid si khilafa gi Husseinu tontu lenni len rek ko taxajuk moy defarat sammu umma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina and ak ñom xex ngir deug jëlé fi lepp luy ñaawteef mu yoni ben cousin wam ku ñaan Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib mu dem Kufa xolal ko situation bi bi mu yegge mu xamal ko ni mën na ñew wa Kufa paré nañ comme niñu ko digé won Husseinu jaar Makka ziaré Kaaba gi tak juk ak njabotam ak ay andondoram dem Kufa am ñuko xelal ci ay jégué ñaalem né ko bu mu dem wala suy dem bu mu yobalé njabotam wayé fekk na mu jël décision ba nopi Yazid nek Damas yek li xew Kufa way fip yi pare ngir and ak Husseinu mu changer gouverneur bi fa nekkon tek fa ku nane Ibn Ziyad Ziyad di nit ku amul ben yermande si doomu adama nit ku soxor ku violent mu ñew nap wa Kufa terroriser den bañu muju xadi genn si basset wicci ñu muju abandonner Muslim Yazid ray Muslim ray bu ñaaw exécuter ko publiquement dag bobbi wëraliko sa dëkk ba si nonu le maîtriser situation bi Muslim jotone na bin lettre Husseinu ngir wax ko bu mu ñew waye lettre bi mu jul yegg biñuy dugg ci Kufa Husseinu ak ñimu andalon ben bataillon kiko jité tuddu Hur ar-Riyahi si ndigalu Ziyad ñu karlen terelen duggu bir Kufa Husseinu ak ñimu andal muju dem Karbala defar seni tante daldi fay campé Ibn Ziyad yone ay soldat yu takku si njitu Omar bin Sa'ad ngir mu ñew négocier ak Husseinu armée bi wër leen privé leen ay leen lepp luy ndox mom Husseinu ak ñimu andal lu tollu si ñett fan lepp ngir bëgg Husseinu jébal bopam nangul Yazid khilafam gi Husseinu deug fi mu deug bañ ñu mujju ko may ben gudi ngir mu xalaat ci gudi gogu Husseinu xamal ay andondorom ni yewi na len mën ngeena xoos ci lendem gi ci gudi gi dem ñibi ndax ñi man lañu soxla ñom ñepp ñu bañ wané ngor ne ko duñu la fi bayyi mukk di daw dañuy tok lu mënti xew ñu dund ko ak yow ñu fanane julli ak ñaan suñu borom ci suba ci tombé ak fuké lu fan ci wéru Muharram ginaaw biñu jullé fajar Husseinu taxaw jaakarlo ak noni fateli len ni sutu Muhammad sallallahu alaihi wasallam la paréwul tamit ngir nangu proposition bi ñaan len ngir ñu bayi len mom ak ñimu andal ñu ñibi déllu fañu juggé won kaddu yi muju dawlo yaramu Hur ar-Riyahi muju faq abandonné changé camp fekk Husseinu xare bi daldi tambalé wala bok ñu né massacre bi ndax ñom uppé won nañ leen lepp jooni nit ñu ray ñepp kenn par kenn ba mu dess Husseinu ak njabotam am kenn si domam yi ben lire bu amone 6 mois djroom ben wèr di joy ngir marnan Husseinu fop ko yëkëti ko ci kaw ñaan leen saraxu leen ngir ñu may lire bi ndox laata muy Daniel lañu jam lire bi ben flèche ci bobbi bamu percé manam
jappel ci benen wèd gi. Ñu may ko ab diir di xaar mu nangu proposition bi Useynu sul domam ak ay joy yu metti pare taggu ñi deson ci njabotam war fasam wuteli non ya pare pour joxe bakanam am ñum ci jota ray ci ñom laata ñukoy fette mu daanu gaay wër ko jamono ko ñom ñepp ci bor bu ne fat ko am ku ñew tekkali bop bi ak baat bi biñu ci noppé ñu dem génné ñi déssone ci njabot gi lak tante yi bokon na ci ñi déssone ci mbokam yi ben rakam bu jigen bu tuddu Zainab ak ben domam bu goor bo xamanteni li tax mu muccu dafa febron bi xare bi di am ñom ñepp ñu japp leen yobul leen Ziyad boole leen ak bop Sidina Husseinu ak ñañu ray sa xare ba Ziyad envoie leen Damas fa Yazid ibn Muawiya nekkon ci jamono yoy yep Yazid mujulena bayyi ñu ñibbi Medina lolu yewat benen fitna am ñu jog ngir fayul Sidina Husseinu ak njabotam waye tamit jeleefa khilafa Umayya lata muy genn aduna ci atu 683 Yazid fal domam ci atu 750 le khilafa gogu yep jeex ñi len fa jele di khilafa Abbasiya histoire bi tay mo waral julli di nek ñaari patti sunni ak shiite shiri dañu japp ni ñi bokku ak Muhammad sallallahu alaihi wasallam ño wara nek khalifa sunni yi japp ni mbir bi mérite la dego ak diso besu xare Karbala bobu sa Iraq tombe ak fukelu fan ci wéru Muharram di wér bi ñëk ci calendrier julit yi mo waral Ashura manam tamkharit xewon ci 10 octobre 680 ci calendrier Grégorien manam calendrier tubab bi ñi utiliser tay ad mu jot ci besu Ashura Shidi dañu koy fêter bir Iraq ci anam yu jéggi dayo di door sen bop am sax ñu ci dag sen bop ak ay jaasi ngir metidlu nakarlu lañu defoon Husseinu radiyallahu anhu juma ji ngeen di gis ci image yi lañu taxawal sa Karbala sa bërepp bañu faté denc Sayyidina Husseinu ak 70 nit yi mu andalon sa xare ba li mo nekkon tay sen video bari lol ay jangat yuñ ci meuna def di len xaar ci commentaire yi jangene jeuf